xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbirum 125 milliards yu Farba Ngom ji boo moytuwul nag ki nga xam ni moo di Amadou Sall di doom ci ki fi nekkoon ci réew bu Sénégal président Macky Sall yoon dina ko teg loxo di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yàgg chaîne bi di Buzz 221 HD. L'affaire 125 milliards daal dinay am nag beneen rebondissement bu bees le pôle judiciaire financier PJF daal dinay élargir ab enquête am bu baax a baax homme d'affaires bi nga xam ne moo di Racine Sy ak Amadou Sall di doom ci ki nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall ñoom ñaar ñii nag daal jamono ji kon ñu ngi leen di nag visé ci ay faits yoo xam ne nag présumé de complicité d'escroquerie la maanaam daal ànd di def ak njublang ci li nga xam ne nag moo di xaalisu askan wi ak blanchiment de capitaux ci ab montant bu toll ci 91 milliards de francs CFA. maanaam daal seetal xaalis bu léwu ci ab somme boo xam ne mi ngi toll ci juróom-ñeent fukki milliards ak benn ci xaalisu réew mi information exclusive yi nga xam ne daal nañ koy am jële ko ci l'observateur mi nga xam ne daal mise en cause yi daal ñu ngi leen toppee ci ab enquête boo xam ne nag ramification multiple lañ koy wax ci ay fonds yoo xam ni malversation financière la ci ab rapport boo xam ne cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF moom moo ko daal di génnee daal di wax ni daal ay éléments yu troublant la ñu gis yoo xam ni nag daal dinay tax procureur bi daal dina engagé ay poursuites contre ki nga xam ni moo di Racine Sy ak Amadou Sall ak yeneen nit yoo xam ne jamono ji ba tey kenn identifié wul leen ñoom ñi nag daal ñu ngi leen di soupçonné li nga xam ne nag mooy association des malfaiteurs li nga xam ne moo di ànd def ñaawteef complicité d'escroquerie maanaam ba tey ànd di def rek li nga xam ni moo di ak jublan jëmal ko nag ci xaalisu réew mi ak blanchiment des capitaux kon nag daal audition yi ñu ngi wéy bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy teg loxo ginnaaw boo xamee daal woo nañ Farba Ngom ak Tahirou Sarr daal boo moytuwul kon Amadou Sall ak Racine Sy bii daal kon ñoom ñaar ñoo ci nar a topp. Sénégal dina lancé lundi 24 février 2024 ab stratégie bu bees nekk ab stratégie numérique ñu koy woowee New Deal Technologie mu nekk ab initiative boo xam ne nag dañ koo dugal ci vision Sénégal 2050 mu nekk ab événement boo xam ni jamono ji ma ngay am ci centre international de conférence Abdou Diouf di SICAD objectif bi nag moo ñu daal di yombal li nga xam ni moo di nekk Sénégalais yi jaarale ko ci technologie yi daal ngir nag daal di fexe ba administration bi mbir yi gën a performant waaye daal di gën a yomb mu nekk mbir boo xam ne daal dañ koo bëgg a def nag ngir daal di gën a yombal mbir yi waaye jaarale ko ci li nga xam ni moo di wàllum technologie. agence bi di Moody's nekk ab agence de notation new-yorkaise daal di nay wàccee Sénégal le 21 février 2025 kon note bu souverain Sénégal daal di nay wàcc bu baax a baax. jóge ci B1 dem ci B3 daal di nekk nag ab perspective boo xam ni maanaam bu bon la maanaam bu négatif la lool mu nekk ab décision boo xam ni nag ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ entamé ab examen ci octobre 2024 ci loolu nag daal ñu daal di koy teg ci bor bu bari boo xam ne Sénégal daal na koy am sax te gën a bari ni ñu ko yaakaaree woon loolu nag daal di nekk nag ab rapport boo xam ne bu yàggul dara daal nay génn Cour des comptes wax ni daal suñu dette publique yi Sénégal daal nay toll ci 99,7% du PIB ci atum 2023 maanaam daal daanaka ñaar fukk ak juróom ëpp na ci li nga xam ni loolu la ñu waxoon ni moom la ñu am ci ay bor wala moo nekkoon lu officiel ci lu jiitu kon daal ñu daal di koy xamee noonu ni kon dette publique yi daal dina yéeg bu baax a baax ba tax Moody's daal di wàccee Sénégal ci note bi nga xam ne moo nekkoon B1 daal ko yóbbu ci B3. ginnaaw bi nga xamee ni daanaka une semaine rek moo des ci weeru koor gi situation bi ci secteur li nga xam ne nag moo di boulangerie ci réewum Sénégal daan nay nag nekk mbir mu précaire lool maanaam mbir mu commencé di metti ginnaaw ab waxtaan boo xam daan nañ ko amal ñoom acteurs yi nekk ci boobu le secteur de regroupement des boulangeries du Sénégal ki ko jiite di Fallou Sarr ñoom ñi nag daal ñu ngi woo le ministre du commerce mu daal di intervenir ci ni mu gën a gaawee ci ab crise boo xam daal bu moytuwul dina leen dal ci seen boobu le métier ñoom ñi nag daal nee na mbir mi du rek problème réglementation mais daal mbirum njëg yi ci la bokk maanaam daal prix yi kon ci la bokk bu baax a baax ab étude boo xam ñoom ñi daal daan nañ koy def daan nañuy wax daal baguette bi nga xam ni 190 grammes la di jar jamono ji 150 francs maanaam mooy fanweeri dërëm dañ ko waroon a yokk daal di ko jaayee 225 mooy ñeent fukk ak juróom pour daal di bañ a jaay nag di perte maanaam daal bu ñu bëggul jaay di perte daal 225 francs la war a jàll mu nekk nag ab situation boo xam daal jamono ji kon ñu ngi koy dund daal di bëgg nag ñu daal di wàññi ñu daal di yokk kon prix bi nga xam ni moo di mburu moom lay jar jamono ji kon daal ñoom ñi loolu la ñu wax ñu wax ne kon daal autorité compétence yi nañ ci taxaw bu baax a baax service régional du commerce et de la direction du commerce intérieur ñoom ñi nag daal daan nañu wax kon service technique daan nañu wax daal les services techniques du ministère et du commerce daan nañ souligner note bi nga xam ni kon Fallou Sarr moo ko daal di signé.
kon nag daal ñoom ci situation yi daal nekk situation yu metti lool ñi ngi sàkkoon regroupement des boulangeries daal ñi ngi sàkkoon ci Sénégal autorités yi ñu daal di agir ci nu mu gën a gaawee maanaam daal ñu daal jël seen ay matuwaay ci nu mu gën a gaawee ndax daal nee nañ secteur boobee daal sinon kon rek dina am ay perturbation yu doy waar lool ci defar bi nga xam ni dañ koy defar mburu ci bis yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal ndax daal nee nañ ñoom jamono ji daal dañoo am nag problème lool ngir fay li nga xam ni moo di seen ay salaire loolu nag daal daanay tax sax ñu daal di wàññi li nga xam ne moo di seen effectif te loolu daal jamono ji kon jamono ji ñi ngi dund ay jafe-jafe yu méttee métti ñi nga xam ni ñoo rassemblement des victimes politiques de 2021 ak 2024 ñi nga xam ni kon ñoo nekk ay victimes politiques ci atum 2021 ba 2024 ñoom ñi daal ñi ngi sàkku ci état bu Sénégal mu daal leen di taxawu financièrement maanaam daal ci wàllum koom daal leen taxawu financièrement waaye tam daal leen jox ay carte d'égalité maanaam daal ay carte d'égalité des chances ba tey ñoom ñi nag daal ñu ngi sàkku ab audience ak le premier ministre Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko daal leen dalal kon nen nag daal dañu bëgg opinion bi daal di xam ni ñun ñi ba tey ay militants Pastef lañ te ñun nag ñoo nekk ñi nga xam ni ñooy les boucliers du projet maanaam daal dañoo jàppee seen bopp ba tey ay nit yoo xam ni ñoom ñooy garder li nga xam ni moo di projet bi ñu bari ci ñun nag ba tey ñu ngi dund lu metti loolu yi nag ki ko xam ne moo di Moustapha Fall daal koy xamle ci rajo RFM ba tey moom mii nag daal mi ngi wax ni ab manque de considération bu mag la ñu seetlu ci ministre bi nga xam ne moo yor boobu la mbir maanaam daal ñàkk bàyyi xel goo xam ne ñàkk nañ leen koo bàyyi xel comme li nga xam ne nag mooy mbirum financement yi nga xam ne doon nañ ko wax ak mbirum carte d'égalité yi nga xam ne mooy carte d'égalité des chances yu ñu bëgg neen daal kon ñi ngi sàkku ci madame Maymouna Dièye mu daal di indi ay leeral ci distribution des 5 milliards maanaam 5 milliards yi nga xam ni kon de francs CFA la ñu waroon koo séddale te état bi daal koy décaissé ndax daal nee na moom mii daal gis nañ ci nag ay anomalie yu bëree bëri loolu tax daal muy sàkk kon ci Maymouna Dièye mu daal ci indi ay leeral ba tey victime yooyu ñu ngi sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko kon mu daal leen di dalal ngir daal di mën a xam nag lu métti li nga xam ne moom la ñuy dund nee na nag ñi ngi sàkku ak jàppale daal ñi nga xam ne ñoo feebar jamono ji ba tey kenn xamul nag ñi nga xam ne ñoo war a jot ci xaalis boobee nga xam ne moom lañ joxe ñi ngi sàkku daal kon ci premier ministre Ousmane Sonko kon daal mu daal ñuy recevoir ngir mu daal di mën a comprendre galère bi nga xam ne nag victime yi ñu ngi koy dund loolu yi la Moustapha daal di xamle de santé bu nekk di liggéey ca banque des sang ci centre hospitalier de Fatick moom mii nag daal nañ koy inculpé mardi bi ñu génn ngir collecte des données à caractère pornographique maanaam daal di dajale ay données yoo xam ne nag dafa jëm ci wàllum pornographie ak détournement et tentative de détournement des mineurs maanaam daal di jéem a détourner li nga xam ne kon moo di ay mineurs mu nekk nag am mbir moo xam ne daal mi ngi xew ginnaaw ab plainte boo xam ne daal nañ koy déposé ab adolescente bu ay atam toll ci fukk ak juróom-ñaar moom mii nag daal moo daal di dem daal di koy porter plainte le 8 février moom N mii daal ay atam toll ci 17 ans ginnaaw bi nga xam ne daal nay dem ci commissariat ba daal di ànd ak nijaayam boo xam ne mi ngi wéy turu MM Socé ngir porter plainte Babacar Ndiaga Cissé moom mii nag daal ñu koy accuser rek li nga xam ne moo di collecte des données à caractère pornographique ak nag daal di jéem a détourner li nga xam ni moo di xale bu jigéen boobee ci information yi nga xam ne am nañ ko observateur daal koy xam ne nee na N Niang mii daal nay wax ne daal ki nga dañ koo agressé te agent de santé bi moom moo def lu ni mel ba tey enquête bi nag daal mi ngi révélé ni am na yeneen ñetti mineurs yoo xam ne daal daan nañuy contacter ki nga xam ne nag moo di daan nañu wax ne daal suspect bi di Babacar Ndiaga Cissé daan na woon nañ am seen numéro de téléphone ñoom ñi daal ngir bëggoon leen def mbir yu ni mel kon daal loolu yi lañ leen jotoon indil ci ay xibaar ci chaîne bi di Buzz 221 HD dinañ ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen